asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaare bu baax di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen baal àq di leen baal àq ci bis bi ñu génn di bisu baalu àq di bisu mbégte suñu borom di leen wax ne bu leen fàttee abonné seen site Kémane Walo TV ndax gis nañ sax yéene bi ngeen ci am ak ni ngeen ko toppee ni ngeen koy suivre yàlla na ci saa borom def njariñ ak ijaaba ñu bokk ko ñun ñëpp. te it nag gën nañoo def nii ndax wax ju kawe ji ngeen bëgg danañ ko jéem waaye mënuñu ko moo taxoon ñu changé woon système def yeneen vidéo waaye li ngeen bëgg rek ñun loolu lañ bëgg moo tax ñu bëgg di wax ngir li ñuy wax ngeen koy mën a dégg ndax seen njariñ moo tax ñu lay def tey ñu ñëw yéen ci li nga xamee ne moom tas na dëkk bi tas réew mi bara xam-xam yu bari di ci waxtaan di ci wax te niñ ciy wax du demee noonu muy mbirum rab nga xam ne dafa nekk mbir mu doy waar la jël réew mi lakkal réew mi damay wax ne sax jamono ji ñi ngi wax waxu dëddaleeg cat ak liggéey waaye li ci rab di def moo ëpp doole ba ñu bëri di ko jaawale loolu ma wax ndax dama wax ne invité nañ fi benn sëriñ bëkk dem ci benn télé ci koor gi mu ne rab ak jinne bokkuñu def naa dugal naa benn vidéo ci compte bi ñuy seetaan nañ ko sëriñ Sambay mi nga xam ne radiyallahu anhu defe naa ne kenn doo xam-xamam di ko dëkkalee keneen wax na rab ak jinne benn la te man loolu laa gëm benn la jinne moom mooy soppiku rek mooy soppiku nekk rab ñoom mooy nekk jaan wala mu nekk ngelaw wala mu nekk lépp ci xeetu jinne la rek jinne mooy soppiku def noonu soppiku di yëg nekk ngelaw dugg la lu mu soppiku nekk jaan benn bi la rek kaw jinne mais ñu bëri dañuy wax naan kii léegi demul noonu beneen bi mooy mi ngi sikkal yeneen mbiru jàmbur di wax ne foo dem ñu tural la deret jëray rab bañal ak seen xam yu xonk yooyu ñuy tax déedéet man donte defuma xam yu xonk sax waaye nit ki da nga war a maandu ba ci li nga nekk ci bañ a sikkal leneen lu nit ki nekk nit da nga war a maandu bu baax man ci li ma nekk du yàgg-yàgg ba ma naagu ci ba sikkal nit keneen ca lam nekk wala ma tuutal ko ndax loolu baaxut te it rab wallahi alxasim ñu ngi koy faj ba mu wér pelek rey boobu mu wax dañuy faj rab ba mu wér pelek te rey boobu noonu lañuy def loolu moom defe naa jëratul sikki sàkk kon nañ xam ne yooyu ñuy wax yu bari sottiwul te antuwul rab ci ruu lay nekk ruu fekkee dafa laa dugg ndax nit ruu moo ko doxal yàlla na ruu te comme que mënul ñàkk bañ a dugg ruu nga rey xar loolu lu koy doxal du ruu day topp ruu googu dem lu tuuru deret di ko neexal de mukk mais danga koy bàyyi bool ko ruu gi mu dem yoonam loolu faj naa si ay nit te ñaari at xam nga dañ ne bu loolu dalee ay weer wala dara mu ñëwaat laa yàlla nag wala dara su ma la ko defee ñaari at su la laayaate dara boo ñëwee jëloo leen la joxoon nekk sax di négocier ak yow ndax dafa naqaree nekk lu naqaree faj nekk lu naqaree xam am na ñu bëri ñu ko féetale am na ñu bëri ñu si xamoon sax déggatuñ leen loolu yéen xam ngeen am ñu bëri ñu si xamoon ñoo ko rab déggatuñ leen ndax maanaam jinne ngay yor ko bëgg a faj moroomu jinneem du yomb ñu mel ne nga bëgg a yor doomu aadama bëgg a tàggat yéen doomu aadama da nga daje ko la bu doole jinne alxuraan moo ko mën a faj ak turu yàlla bëri na ñoo xam ne ay jinne lañu yor parce que dañuy faj jinne siiw ci te jinne amul njëriñ jinne sooy bi jaaw mu lay bàyyi li si ëpp borom karagu ñuul la yàndal te ñu bëri xamuñ ko benn bi mooy bëri nañuy faj rab ñu leen di rang am na tur jinne boo xam ne moom la ñuy liggéey bu leen wuy si bu leen nangulee jinne bi moom mooy dem paralysé loo doomu aadama bi duggoo ko wala mu dugg nit ki waaye bis bu ko duggee même bu ko duggee woon ndar yow nga nekk Ndakaaru foo mën a nekk ci kooku lañ koy indi pour mu faj la parce que mission la boo xam ne moom ñu ngi koy indi moo muy yaa sam xaruusin ñi may
may dégg ñuy wax xam nañ bu baax li may wax yaa sama arusin bëri na ñu koy wér lim boo xam ne bis bu leen wisee day dem dugg ñu paralyser loo ko ne bëgg rek ñu naan waaye diw ko mën a faj moom mooy def seen xel ne diw ko mën a faj mais ñoom suñu xalaatoo keneen moom moo leen yóbbu ci keneen bu defee bu yóbbu ci keneen kooku faj ko bu defee kooku du ci def dara xam na lay defee danaa la jox ma nangam ma jox ko nangam ji nit moom mooy rocci ko bàyyi ko mu defee ñu ne diw faj na ko wér na bu defee mu dem ci keneen wala mu defloo nit ñu ñëw bu defee bu ñu demee ci nit seen xel bi ñu yóbbu leen ci nit de moom day faj dox mën naa faj bu defee moom mu demee mun ne jox dem nangam temps ngeen jox ko moom rab ci ko mu bàyyi kooku dem yoonam am ñu bëri yoo xam ne noonu la ñu fajee rek moo tax nit ñi di leen rang te nit ñu bëri xamuñ ko dara àdduna jëru ko dara àdduna jëru ko même ñiy wut soxna jinne yëpp ñoo yam dara àdduna jëru ko nañ gëm yàlla te jàpp ko te tey jinne ñuy fexe di ko njëkkantoo maanaam di ko fexeel maanaam xodd lu bala ngaa kal li may wax rek chaque jour nit ki da ngaa noonu da koy jëkk a def maanaam dañ sa doom bu juddoo rek gaawal aar ko ndax jinne am na seen biiru ndey la leen di duggee kon maanaam ci misaal maanaam boo amee soxna mu tollu diggante rek takkal koy téere muslaay ndax ñoom te heure bu ñu la ñuy dox timis ak bëccëg te heure boobu lañ mën a doy ñoom léegi te heure te buñ la téere dugg sa biiru ndey pour nga faj leen du jafe lay doon ndax dañ fay yàgg dañuy yàgg ak yow mi ngi mel ne nga dëkk ci kër yàgg fa ñu bëgg la faa jële day metti beneen bi mooy sax comme foofu ma waxee rek léegi nit ki jënd kër wala mu xëccoo kër ba dëkk fa xëccoo kër léegi kër ga ñu xëccoo gars yi am ñoo ne dem liggéey ko bool ko jinne dëkk fa ak njabootam yëpp ami rab ñëpp di say ñëpp di daanu ñëpp di feebar fekk da leen faa dugalal jinne moo tax xëccoo kër tamit baaxul day waral ñu boole ak jinne ñuy def loo say doom dara àdduna tamit jërut loolu kon jinne nañ ñu ngi koy jéem a njëkk jóg ci suñu loxo ci suñu man-man bu sa jabar tollu diggante fexeel takkal koy muslaay doom ji juddoo nga takkal koy muslaay ndax jinne day yàq nit jinne dem ba téye mën yu ba doo mën a am doom jinne da lay téye ba doo mën a nekk ak jigéen doo mën a nekk ak kenn jinne da lay téye ba soo amee bayra bi du feeñ soo mu ne takkaloon téeméeri bayra nga songoo ko jinne ji da lay solal mbuus dafaa ngay sang mu solal la mbuus yoo xam ne sol nga mbuus jinne moo koy def jinne da lay téye ba sa am da koy téye ndax danaan kii su réagiré dara rek nit ñi topp ko bëgg ko te man kese maa ko bëgg jinne day def loolu day téye wërsëgu nit bi doo réagir doo mën a réussir dara lu baax doo ko mën a def jinne day def loolu jinne day nagam loo yaramu nit ki ngir bëgg ngay toog benn place ba kenn du mën a wax yow des fois mu ber la nga fatu wala ngay mer kenn du la def dara wala ngay beru mën nga nekk ci nekk 1 heure de temps doo wax ak kenn doo génn jinne day def loolu te ñu nee naa la 12 jours fukki fan ak ñaar buñ ci faju jinne ne du la sa xaalis day dañ ba set wecc dara dut la topp dara dut la yàqal ci bu doon sa wërsëg lay téye bu doon sama niw la toog noonu lépp la def ndax jinne des fois nga nekk sa soxna xanaa mu ne des fois ñu dem ne sama soxna ñu ne ko dëddale la wala ñu ne ko dara la fekk dara amu si jinne day toog ci xolu doomu aadama jinne day toog ci xolu doomu aadama di la merloo sa xol di tàng jër doo xam lan la naan la liggéey la fekk du liggéey dara amu ci jinne mooy toog sa xol kon nañ maytu te bañ a topp jinne ku am jinne ñu def wuti la yaakaar na jinne mooy lépp jinne mënu dara suñu borom mi nga xam ne moo man nga xam ne moo ma xalatu jinne wala li si ilaal yax bu doon nii bu bindu nit ak jinne lu ñu jàmm daa ne wala xam di karam naa ba ne aadama suñu borom ñun la teral ah yëkkati alxuraan jox ñu ko jinne kon ñun ñoo war a faj ñun jinne kay moo war a daw wut si ñu daw wuti jinne doonte jinne daw na wut si ñu di ñu dugg waaye nam waroon a wut si mooy daw wut si ñu di ñu tër bi ndax ñun ñoo gën jinne bay topp waaye war ñu topp jinne ba ku topp jinne rek wala ñu xëy ni yor naa jinne ñu doo topp la bon keroog war naa leen fi benn téere yéen gis ngeen ko téere yëpp ay tur jinne la waaye ñun lu dul yàlla du am ak mujjantal loolu moo tax lu dul yàlla du am ak mujjantal waaye topp jinne loolu musiba la di loo xam ci sawara lañ ko bind ñu bind ñu ci leer nañ jéem a topp tur yàlla yi nga xam ne moo mën lépp tey wax naa ne ba taay na leen nag kalmi jinne ak faj jinne duñu benn fa kalmi rab mooy rab rek moom laay wax jinne ak faj ko du benn moo xam ne tey jii benn boo nekkee sa kër mooy sa soxna daan rab wala sa doom leelu wax samat nga xool xul wallahu ahad allahu samat booy baamtu samat gi day gën a yuux wala ngay noddu allahu akbar muy yuux wala ngay wax laa ilaha
maanaam tur yàlla yu doy waar yi dana gis muy jëdd mu yàgg mun a tekk foofu dalal nga ko dal na ndax fi mu toll nii ragal na mënatul def dara day taxaw waaye bu léegi bu defee yow nga def ci nit ki muy wax loolu di ëff ba nga dal tur une semaine dootu yëngu wala dara ñu yaakaar faj na la wala dara fekk faju la ndax lu ñu dañ koy dindi ci nit ba mu set wecc te lu nekk comme ni ñuy defee di la faj ngay jëddi adduna bépp di la gis wala dara déedéet loolu rafetul ñu ngi da koy fi ci sutura maanaam jox ko muy sangu muy denc ci moom ndànk ba mu xam ne deñ na te ay cëram du xaaweeku du sonn du ñaq du ci am benn coono loolu mooy faj boobu nga xam ne nag comme boo demee hôpital ñu dalal la tekki la ceeb laal noonu ñu koy defee noonu ñu war a defee maanaam njël nit ki dalal ko jox ko muy sangu muy faju ba lépp denc ci yaramam te du jëddi du say du sonn ndax jëddi boobu ak say boobu muy def di kat-kati muy tudd baatu laa ilaaha illa wala baatu tur yàlla muy juba ko dal nga yaakaar ne ndam la après day métti bu même bu wéree day métti yaramam jàpp ci yaramam ba nga xam ne da koy indil coono loolu mën naa ñàkk kon nit ki war nga ko mën a jël faj ko ci sutura faj ko ci man-man faj ko yaramam ba mu deñ ba wér te dara du nekk coono ci moom du xaawee suturaam du sonn du nekk di say ndax loolu du sutura ak di faj nit di ko wane publiquement ëpp na bépp di ko gis loolu it rafetul dañu waxante dëgg ay responsable lañ bëgguñu suñu doom moom sa doom kenn bëggu di faj yow mi faj sa doom dal la sa doom dara dal ko nga di xaawi suturaam ñëpp mais ñu nga fay dem loolu baaxul te nit ñi liñ gën a xam mooy ku ndég ñu diw nit ñaa ngi fay dem wala nangam déedéet nañuy xool seetantal ñi mën a faj la ñuy faj ñu dem si ñoom ñu faj leen ci sutura ak man suñu borom ak tur yàlla yi nga xam ne moom la jig ragal mu dañ parce que wecc ci sutura ak ci kalmu ñu def ko te bañ a topp ñu bëri li may wax xam naa ko ba ci paralysie yi yëpp ji nekk def waaye bis na ñëw dinaa leen wax ndax paralysie ñun am nañ ci secret yu koy faj danañ leen wax ak tànk yi bañ ak yooyu yëpp danañ leen wax incha allah bis na ñëw ñu wax ko wala képp koo xam ne ñëw nga fii ñu ne si teg lu metti dara nañ fexe ba mu dañ ci yow incha allah paralysie tànk yu metti ba ci ay tension jabet yooyu yëpp ndax tension moom li may wax rek boo am fekkoon da nga dem ba àgg ci doo lekk yàpp guddi boo ñëwee ci ñun di nga ko lekk te du la wàññi dara te da nga koy tuur ndox ba tension bi yëpp wàcc te suur bi ñu la ñu koy jox ngay naan garab bi suur bi ngay commencé gis sa tuur ndox di sensé muy deñ kon nañ xam ne lépp loo xam ne daal mbirum ñaan la nañuy seetantal ba xam mooy lan ndax nit ñi borom xel lañ gis na ñi ñuy toppee vidéo yi topp YouTube bi danañ ko seetaanal ko abonné xam ne lii njëriñ la te damay wax ne ma li muy dugal dëgg sama benn secret dëgg ndax sëriñ yi may woo di ma sant di ma ci gërëm xam ne ñoom ay ñaankat lañu waaye ñu ngi si jëlee seen xam-xam di ci jëriñu bari ñu sëriñ yi may woo di ci jëriñu di jël xam-xam di ci liggéey xam ne lii may joxal lu wér la loolu nag kon ak sant yàlla ndax li gënoon a bon ñoom ñoo xam ne lii ay nax la waaye kon xam ne lii dëgg la lu wér la rek ñoom dañ ci sant suñu borom bu baax a baax dañ si góorgóorlu wax leen bu leen fàtte ngeen abonné seen site Kéemaan Walo TV ndax abonnement bi seen njëriñ la ndax gis nañ ne des fois ñoo koy seetaan ñuy ëpp ñuy abonné waaye gis nañ am ñoo xam ne dañuy seetaan rek abonné wala am ñoo xam ne sax dañuy dugg gis vidéo bi rek abonné door a seetaan ñun loolu ñooñu ñëpp nag ñu leen di gërëm rek di sant ñëpp ko abonné wut yëpp ndax ku nekk ak la suñu borom xol bi suñu borom def ci yow ku nekk ak yëg bi suñu borom def ci yow ku nekk ak la ngay yëg ñoo ngi leen di ñaanal bu baax di leen sant di leen baalu àq te xam ne lii lépp ngir seen jàmm yaram rek ak seen mbégte ba ñu def ko di wax ne tamit képp ko xam ne dañuy wax dalaa dal danga kaa gis mu nekk ci yow muy rab boobu ñuy wax danga fexe bind rek yaa xayu 1000 fois boo ko bind li ma lay wax nii man sama sangat la man sama sangatu bopp sama garab lu may jëfandikoo la moom laa joxe nii tey kon nga xam ne li may joxe lu ma ñor la lu ma wér la yaa xayu 1000 fois nga bool comme ndoxum géej def ko ci soo wala dara nga suul ko ci place bu laab nga jël si jaara toog ci place ba nga ko suul di wér di yaa xayu une semaine boo paree nga sulli ko sangoo ko une semaine incha allah rabbi lépp lu nekkoon ci yow loo xam ne muy si xeetu seytaane la lu bokk ci rab ak jinne ñu dañ ci yow ba set wecc te du dara bu la gisee dañ lay daw dañ lay ragal dootuñu la topp ñu leen jégaluwaat bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi